سارما واسل القواني وتزل ذكر الأقاني سارما واسل القواني وتزل ذكر الأقاني وارمي بالبيد الإحساني واسل مكتومة جناني والملاهي والمقالب من كيران أو مباني كل ضوائك ضراب وابخراء للماني هين واهن حقاق تاليا صغى المصاني بصفات ذاتها قد رتبة ليس لساني فهو مختار البرايا Birlang Bambalang Beledum Yatimbotu Dohanda bi puisa makan Sidi bara amma Jeli qatari billahi Kendu Sidi Baraham Dinkiling Bambalana Sidi Baraham Nen budé jar junne tuj ba matta xayma gañi sikar leen jëmi arif biram day for Sidi bara am hewlen bërsala juglen balen seeni nelaw soldar warta tarde 6 heures Sidi bara am soldar bu ci ciyok ndigalal buur lenga dem ci mbaam yalla xini ci njub baay bara am jambu yalla ba mo ko bu jam lañe tafsir Omar kutamagal Sidi bara am tafsir Omar kutanyirala amba yombul ma yomu wale ngërëmal Sidi bara am tafsir Omar kutambiteen sehina jawlen ko susi ko si carte number baay bara am tafsir Omar kutambiteen rahimullah bakhir bangalina Sidi bara am jambaru jihad dafay bari jam ba mu tela fatu permanent tahlina Sidi bara am jufne tafsir Omar kita mbitayen kera muy fatu tijilay ko elina bay bara am téléphone jannatul elin malik faral tanga am gan Sidi bara am malik Jibril nan Malik lajal ma baraham gan ge for gi erbo moy ñew Sidi baraham Malik nan barahama mala pibi yoni mala ca gan gi erbo moy ñew Sidi baraham farhama konan al khamis sa waxtu ge Omar wacce elina domi baraham misiya koy bakki cëppi ba keroog nay baaru ma ngay dakku elina baay mamay ñu ngi sant yàlla bu baax bi ñu yàlla boole dinaa wax nouvelle génération marabout di ko tubaab bi waxee mooy ndaw boo xam ne dafa méngoo ak ñun doon ñaseen bi bokkul ci ñu séenoon naan sama maam moo indi faydu bi yem ci lu rek day jëriñ de waaye nag njëriñam bëriwul ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa dégg Baye Niass laa dégg mu ne na la moo yonent bi moo wax Fatimatu bintu ya Rasulullah ne ko keroog yawmal qiyaam julli yu bëri nga ñëw fa nit ñi di bàkkoo ak jaamu yàlla nga fay bàkkoo ak doom yonent la du fa am njëriñ la fay am njëriñ mooy jaamu yàlla ak ragal yàlla moom nag bàkkoowul Baye Niass mooy sëriñam
waaye ci njub ak bàyyi bi la def jub ak jubale bi ñun nag dañoo fasante yow kóllëre bi fi njëkk a ñëw 7500 te motu ko sax moom lañ ko jox ñu yaakaar dootu fi ñëwati ndax am na ñaseen yoo xam ne bu ñëwee sa kër te joxoo leen hadiya dootoo ñëwati sa buntu kër mu ñëwaat bu mu ñëwaatee boobu sax joxuma ko dara dafa ñëw ñaanal ma mu dem ma ne ko sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal ma ñëwam boobu nag mooy indi ñëw bii ba tey dara soppeeku ci bu doon ñëw nu mu doon ñëwee ba tey noonu lay ñëwee ndax buy ñëw da ngay fuuglu ndax nee naa ko bis bi sa bis la yaa koy jàpp heure boo waxee bis boobu bisu bu laa jàpp keroog bu may oo ndax xam na fu ma waroon dem mu ne ma damaa bëgg nga jàpp bis ma ne ko xalaatal boobu bis mu jàpp bis bi ma ne ko bis boobu baax na mu ne ndax ma ne ko dépp amul lu ma ci xalaat lu waral loolu nag mooy kóllëre ñun nag dañoo bëgg a def mbiru taalibe jox ma tey addi ana Moussa Cissé lii nag sëriñ lii asaka taalibe la dañoo xool ne da ngay ñëw Dakar te boo ñëwee Dakar hôtel ngay dal wala beneen bërëb ngay dal moom suñu benn mbokku taalibe bu baax ñu waxtaan ak moom mu doon di kër boo xam ne ndax bëgguma nga sori ma te kër Ndiayeloo bii bu gën a baax ci kër Ndiayeloo nag foo xam ne suuf joor la mu nekk ci angle foo xam ne fu baax la ma ne na fa ut pour ñu jox ko sëriñ bi bu ñëwee ñu tàmbale ko lii terrain la. jëfkat bi jëfati la de. waaw terrain boo ko doon jënd di nga def ay millions. waaye nag bu ma yem ci terrain bi tey man du ma yem ci terrain bi. ndax fondation bi dina dem ba juróomi million. lu koy fondation loolu man maa ko gàtt. bëgg naa balaa gàmmu jaaxaay gàmmu jaaxaay dafa jege. waaw balaa gàmmu jaaxaay ma tàmbali fondation bi. ana Pape Sow. jugal taxaw ma wax la. bu gàmmu jaaxaay weesoo si diggante bi du ma sas dara waaye bëgg naa ci juróomi million pour def ci kër. bàyyi Modou jógal nga joxoon ma maa laaji ñas terrain bi. kii mooy sama sëriñ kii moom moo jox tarbiya moo tax ma xam fële mooy bàyyi Modou Guèye bi. muy Guèye Ndioro Guèye Bas bëgg naa nga joxoon ma ko. fàtte woo dem rek. waaw bàyyi. baay baay barahama bëgg leen baay barahama maam baay barahama man lépp lu ma def bàyyi sama taxaw sëriñ bi maa la bëgg. bàyyi sa gi de. xoolal. ah waaw. man dama laa bëgg. te tey doon na maam la ci des nag li si kanam dawul bët. ah li nga jàppoon. nañuy puus nii taxawee nii. ñu ñëw toog jigéen ñi toogee nii. ñu def Allah baay bu saf sàpp ci kanam Maulana Cheikh Ibrahim Niass. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يجهدون صدق الله العظيم. am na yu baax yi ñu mën a roy moom la bàyyi doon def léegi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu bàyyeekoo Màkka dugg Madinatul Munawwara mu tombeek altine 1h30
lii Baye doon def léegi waa Madina nii lañ doon def Baye lii mu doon def léegi waa Madina nii lañ doon def yor ay tabale di ko tëgg teertoo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon moom alaaji nit ku nekk li nga am rek moom ngay maye fii nag kër yàlla la moo tax ku fi ñëw Mawlaana tabaaraka wa taala tudd yàlla moom lañu lay teertoo ndax moom la ñu am kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di am kontaan ci ak mbégte lool bàyyi nee na su ma amul lépp luy def waaye sëriñ bi ñoo ngi nuyu bu baax a baax a baax ñi la yàlla booleel nga ànd ak ñun xam nañ ne façon gan bu ne am nga ko waaye gane gii ngay gane si waa Jaxaay rëy na ci ñun lool gàmmu Jaxaay ni nga ciy ñëwee ni ngay ñëwee ci gan gii moo ko ëpp ganu yàlla nag boo ko amee boo ko tuddalee yàlla wàcc nga kon sëriñ bi ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool ci teew gi nga teew ci suñu biir nga xam nañu ne lépp yiw la lii Baye Amadou def ci yow lu ko war la nit nag def li la war dafa baax ndax xam na ne boo ñëwee fii di sonn mu utal la kër boo ñëwee di dëkk fii Dakar ñëw jege ko loolu moo koy neex moo tax mu defal la teraanga bi te sëriñ bi loo am ci ñun da nga ko mérite ñun ñàkkuñ bopp ñàkkuñ fay ñu yëg la bu ñu jàpp la ñu fonk te sëriñ bi dañoo yëg dañ ñoo jàpp dañ ñoo fonk tey wala ñu suñu dara te bu la neexoon suñu la ooyee doo ñëw buñ la tàntale doo ñëw waaye yaa ngi jëf yoo xam ne ni ko Seck waxee rek bu la bàyyi fekkoon nga toog du la jéppi Baye Amadou Baye la doon wër yàlla boole koog jëmm ji nga xam ne tey rek seede ne kër Baye yaatu na lool doomu Baye yi bëri ne lool sëtu Baye yi bëri ne lool waaye jëmm ji la ko yàlla boole. ñëw ak Cheikh Mamadou Hadji fii si Jaxaay man dinaa si am ñetti jàngat bala ñaari jàngat am mbokk bu ñëpp di tiitaroo yàlla indi ko si koñ tu waa koñ bi jéppi wuñ ko nga nekk fa nekk boo xam ne tey kenn ku nekk si koñ bi buñ ko oo ne ko kan mooy Baye Amadou benn adresse rek la lay jox nga gis li nga fiy liggéey nga oo sa sëriñ nga oo sa xarit ne ko kaay xool li may liggéey si koñ bi loolu moo ngi dellu ci laaya ja wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis teraanga la joo xam ne yàlla koy jox jaamam tu ñëpp la koy yàq di jox na nga ñaata nit la yàlla jox teraanga nga fàtte say nitu démb ñaata nit la yàlla jox teraanga si buntu ba nga amee teraanga nga fàtte ko rawatina si jamono ji taalibe dina nekk kër sëriñ di fa liggéey di fa xidma ba yàlla may ko fa fat mu ubbeeku ab janeeku lool rek mu fàtte sëriñam jël teraanga askanele ko keneen fàtte ne tey lim am yépp njëlbeenam sëriñam la ko amee bàyyi am loolu dalu ko fu mu waxtaanee dina tudd ñan ñooy ay sëriñam waaye fi muy yem ak yow mooy la nga ko bëgg bàyyi la mbëggeelam ci bàyyi du ko tricher nëbbut ko amul lum si bañ li muy bëggee bàyyi xaal bi muy bëggee bàyyi moom la lay wan te bëri na ñoo xam ne kat suñu àndee ci wax ñu ne damaa bëgg bàyyi waaye bu jëfee rek nga xeeb leen teraanga yu mel noonu nag moom la àndee sëriñ Cheikh Mamadou Hadji ba xam ne lépp lu mu am rek yéene na ko Cheikh Mamadou Hadji dama doon ko ñaan ne ko yàlla dama natu 2012 laa dëkk Kër Mbaye Fall ba léegi waaye li ma doon teraanga ji ma doon am muy gën maa jege Baye Amadou li nga def nii da nga kaa defal xolu taalibe yu bëri man xam naa yitteem ne tey su bëggoon kër Dakar depuis mu commencé ñëw Dakar ba léegi doyul ko weer wala benn at mu tabax R+2 waaye da ngaa firi laaya ja ana kan mooy lebal yàlla fay ko bu yàggut da doon tabax benn institut fële ci ñëlaane bi mu tabaxee institut de fondation bi def élévation ñu toog bés ne ko sëriñ bi lii métti na est-ce que doo oote jaamu yàlla yi waaye benn baat la wax mu ne dama kaa bëgg a tabaxal suma bopp embrasé tu dërëmu jàmbur du si dugg lebal yàlla moo ngi noonu tey teraanga ju benn lenn si li ko yàlla fayee ngi noonu ndax gëm naa ne man laaya jo man za lazi yuqridu llaha qardan hasanan ku dul taalibe baay bi ngi la ko firil bu nga gàtt ndax di nga jël tey yow mi taxaw di jëmm yàlla di jëmm teraanga ji ngi lay fay muy jëmmut su boobaa loolu yomb na si xaq yàlla
waaye dafa def la nga xam ne moomam la maamam defoon dëkk si néegu banko tabax jumaa joo xam ne ku ñëw di nga taxawar xool ko ni jumaa ji moom mu doyloo yàlla ne yàlla dina defal ay mbiram lii na man gëm naa ne benn la si teraanga yi nga xam ne tey yàlla koo fayee la ci Baye Amadou ñoo ngi lay gërëm bu baax ci teraanga yi nga xam ne du dara lu may bët bu set yaa ngi wane ca mbëggeel ndax bët bu set nga taxawoo moom ne ko dama laa bëgg waaye su fekkee ni mbëggeel gi nga woon ne ko doon jox naa la gauche rocc droite kon mbëggeel gi des na. waaw dañ nangu ne ñun ay taalib ndax lii du waxtaan du conférence du gàmmu ngan la rek dajee bàyyi am ñu ngi ko tuddee mooy dajee sant yàlla rek dajee sant yàlla nag jarul guddal waaw mais alhamdulilah rek mu jeex rek waaw bu ñu bëggee waxtaan ren dem waxtaan feneen waaye dajee sant yàlla rek kon dajee nañ sant nañ yàlla alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ yàlla ci nekk gi nekk jullit sant nañ yàlla ci nekk gi nekk taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu sant nañ yàlla ci nekk gi nekk taalibe Baye loolu sant yàlla te dañ koy bànneexoo ci suñ biir xol yi bànneexoo loolu suñ biir xol yi ndax lim ñi defal moo tax te waxoon nañu man zaqaha yasiru seyral abadi ku ko mos te ñun mos nañ ko yaakaar naa mos nañ ko da nga dox doxab dëppet waaw moo tax dox googu nag dafay ànd ak bëgg giñ ko bëgg suñ biir xol yi waaw wala yi wujuf na ko waat naa ne dootuma xaatir lenn lu dul yow waaw lenn lu dul bàyyi waaw lum la gaw rek nga jëm ci ajaban si di barxama waaw xaatir naa ba gëlëm teg aarif yëpp a ngi koy def aarif yi bët bu set daneen xaatir ci bàyyi te duñ xam lan la te duñ ko mën a daj lan la ñun ñëpp ci lañ ne jotaay bi sax ñi ngi koy xaatir te mënuñu moo wax lan la waaye dañuy yëg ne bëgg nañ ko rek bëgg gi rek ci lañ ne bëgg nañ ko rek waaw bëgg nañ ko rek la ma waxoon ma ne xamuñ ndax ne niñ ko bëggee nii ndax noonu lañ ko war a bëggeem déet waaye daal bëgg nañ ko daal xam nañ daal bëgg nañ bàyyi jaral nañu lu ne ci àddina ñu fi toog ñëpp muy Cheikh Ibrahima kon daje bi dajee sant yàlla ci Baye Niass moomu gërëm Baye Amadou Camara mi nga xam ne moom jaxaay fii ci barab bii ñu nekk moo fi ambassadeur yi Baye ndax ku bëgg tarbe ci moom rek ngay ñëw mu tarbe ci koñ bii quartier bii ñu nekk fii ci li ma xam man fii ma toog laa wax fii ma toog ku fi bëgg tarbe ci koñ bi ñëw fii rek ngay ñëw waaw boo ñëwee ci kër gi da nga fekk daara alxuraan bu bëggee jël tariqa tijaan mu jox la tariqa tijaan mën a faj ay aajo yu bari nag ni ko waaye ji waxee léegi sekk ndaanaan ni ko ñaar dañ koo ragal ñaar dañoo ragal Baye am nag ak soxla dañoo ragal Baye am yaa Abdoulahat ñoom loolu lañu wax ñoom te loolu dëgg la ndax xam naa ci dara shahida shahid min aliha loolu seede naa ko ndax ñaar yooyu yëpp jëflante na koog man kon moo tax dëgg laa ci seede laa ci kon yal na yàlla dimbale ko yal na yàlla fay ko yal na yàlla yokk ñu ngi gërëm sëriñam Cheikh Ousmane Dieng Sala Baye ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko wér yàggal ko lii bu ñu bàyyi ngoom boole woon ak moom mu bëgg ñi te neexut Baye Ousmane lii du am jotaay bi du fi am ndax Baye am dégluwul kenn ku dul Dieng Sala Baye xoolul keneen it ku dul Baye Ousmane Dieng Sala Baye dégluwul kenn ku dul moom ndax man xam naa am na lu ma xam boog ci moom bëtam bii xoolul ko kenn ku dul Dieng Sala Baye noppam bii déglu kenn lu dul Dieng Sala bu ko Dieng Sala waxu na ko ngan googu ngay defar maamalaaji neexuma nañ ko bàyyee dana fexe nuñ ko bàyyee dana ko fexe nuñ ko bàyyee du am loolu sabuta wax sax mu ngi mel ni man ma wax Mansour dara rek wala Fallou da koy ba ci sens wala Cheikh da koy ba ci wala Ibrahima da koy bàyyee ci sens bu na ko bàyyi ko sax mu bàyyi ko donte defu ko dara ñooñu nag luñ dëggu ci yoonu suuf yaa ngi gëm naa ne bàyyi am moo leen gën a dëggu
ci ni mu bëggee Dieng Saala Baye waaw ndax daf koo wane daf koo fësal àddina bi yëpp xam nañ ko Mansour mi ne nanguwul loolu nanguwul mu gën maa bëgg kon waaye loolu Baye am dafa bëgg Baye sëñ Ousmane Dieng ba nga xam ne loolu dafa ëpp daal loolu dafa àgg te loolu rek mooy loolu rek la taalibe war a def mbëggeel wane ko fësal ko Baye bi mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo wane daf koo fësal daf koo jëf nit ñi gis ko daf koo wax nit ñi dégg ko ba pare mu dëggal ko nag ci léppam jëf ko Baye am bi mu ne Baye Ousmane Dieng rek laa bëgg wan na ko ba àddina bi yëpp gis ko ba dañ koy tuddee nag mooy karaama Baye Ousmane Dieng te loolu mooy dëgg kon ma ne lii bu neexutoon Dieng Saala Baye lii du am fii ci Mamalaay kon neex gi mu ko neex kon moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla may ko wér yàlla na yàlla yàggal ko yàlla bul yàqoo ci moom yàlla bul bew ci moom yàlla bul tarxis ci moom ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo toog ak rek loo koy njëkk a wax rek na ko man am naa sëriñ suñu Ousmane Dieng mooy sama sëriñ waaye koo toog yi da nga wax ne Baye Modou mii mooy ki nga xam ne moom a sóob ci yoon wi boole maag sëriñ Ousmane Dieng ndax Baye Modou moom itam amul kenn ku dul Dieng Saala Baye rek la am mooy sagam mooy lépp moom kon Baye Modou lépp lu moom rek Dieng Saala Baye moo ko moom waaw te Baye Amadou wax na ne kii mooy ki nga xam ne moo ko yar ci yàlla tarbiyo ko ba mu xamal ko yàlla kon ñi ngi ñaanal Dieng Saala yal na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér ñi ngi ñaanal mboolem taalibe yu aju ci moom yal na yàlla defal leen tawfee jox ko mboolem seeni bëgg-bëgg ci barke Baye lim bëggal taalibe mi ak li ko taalibe mi bëggal yàlla na ko yàlla defal waaye loolu laa xarwa mu am ko ndax gis nañ ni mel ci sëriñam moom itam muy suñ Baye Cheikh Mouhamed Darame Dieng Saala Baye daf maa wax ne man bëgguma la ngir da ngaa nekk sëti Baye wala li xam moom dafa direct léeg-léeg dafay wax ne man ceddo laa bàyyi ma defar ba ma baax te yàgg na ko wax ñi koy dégg waaye Baye moo ma defar ba ma baax bay defaraate mu ne ma li tax ma bëgg la du ay sëti Baye yi ànd ak bëgg naa sëti Baye yëpp fonk naa ne waaye li tax ma fonk la mooy damaa gis nga bëgg Baye Darame bëgg gi nga bëgg Baye Darame bëgg loolu moo tax ma bëggal man ku Baye Darame bëgg ma bëgg ko ku Baye Darame bëggut ma maandu ci yow loolu na ma ko waxee wax na ma ko ci tàntam direct ci gàmmam Saara ñëpp di ko dégg vidéo yaa ngi wax na ma ko fii dajee naa moom it këram mu wax ma loolu kon dafa bëgg Baye Darame di ko xitmaal di ko liggéeyal ba yàlla may ko taalibe bu mel ni tamit Baye Amadou mu koy xitmaal kon ñu ngi ñaanal yàlla Dieng Saala Baye ñaanal yàlla Baye Darame ñaanal yàlla Baye Modou yal na yàlla guddal seen fan yàlla may leen wér yàggal leen fi Baye am ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant bu baax kontaan nañ bég nañ ñëw nga fii léegi ne ma ndax kontaan nga ma ne la kontaan na nga ne ma ndax bég nga ma ne la bég naa kontaan naa yal na yàlla kontaan ci yow yal na yàlla bég ci yow li ñu defal ci teraanga yëpp Baye Niass moo tax nga def ko yàlla na Baye fayante yow ci barke Baye